salaam ziar naa leen gars yu baax yi maa leen ziar yéen ñëpp namoon nañ leen gëj nañoo def vidéo mais comme seddaay bi dañ nekk si temps seddaay ma ne xaaral ma def vidéo yu gàtt mais am na koo xam ne aussi moo ma envoyé woon photo yi doon ma si laaj ma ne naa ko def benn yoon vidéo rek leeral ko te comme gëjoon naa def vidéo si YouTube bi si TikTok bi fépp gëjoon naa def vidéo ndax vidéo yi ma jot def dafa bëri te yu si bëri jàngale nañ ko xanaa di tontu ay laaj ci yu si bëri si groupe bi lañu ëpp lu ñuy tontu ay laaj telegram bi wala whatsapp bi mais telegram bi mooy gën a dox ndax telegram bi moo ëpp ay audio yoo xam ne boo demee di nga ko fekk donc loolu tax may gën a tamit préféré telegram bi mais si gàttal maa ngi expliquer ñeenti panneau bi si njëkk moom mooy ñu bind numéro 1 panneau bi koo gis da ngay xam ne fii nga jëm nii neige mun na faa am neige nag buñ ko waxee si réew tubaab bi dañ ko gën a xalaat ñuy gën a sedd Europe Amérique affaire yooyu mais dafa jar a bàyyi xel ndax neige moom dafa naqaree dawal mun nga glisser mun nga freiner doo taxaw mun nga siy daw taxaw ba pare bëgg a démarrer sa pono yi di tourner kon jar naa bàyyi xel panneau bi nañ ko xàmmee bu baax. bi si topp panneau jéggukaay la maanaam fu mu nekk fu ne passage de piéton dafay du fa sori passage piéton maanaam pour jéggi la plupart nag dañ koy teg fi nga xam ne nii ay xale dañ fay nekk comme école foo xam ne dafa jege école bëri lu fa nit di traverse maanaam jéggikaay mu bëri jéggikaay trop moo tax. beneen bi si topp beneen bi si topp numéro 3 bi moom mi ngi nekk panneau sortie d'urgence moo nekk bu verte bi si suuf panneau sortie d'urgence nag foo ko gis fu ne nga xam ne du pour génnukaay mais day nekk foo xam ne nii mun na nekk si suufu pont autoroute mu nekk si suufu pont ñu def fa panneau d'urgence maanaam bu fekkee pont bi da ngeen fa am accident dara am fa wala lakk am fa panneau bi dafay nekk maanaam sortie d'urgence la mun na nekk si ay immeuble mun na nekk si kër gu mag ak yu bëri fu nekk mun na fa nekk mais boo gisee daal mooy verte nii nit ki mel ni kuy daw sortie d'urgence la. bu dee panneau numéro 4 bi nag mooy bu mujj bi mooy panneau péage tey jii boo ko jubloo rek boo gisee rek xamal ne fa nga jëm péage la te da nga far a fay kon foofu laa koy yemale ba beneen yoon xam naa dinaa defaat ay vidéo